alors mbokk yeeg xarit yi ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom di Bintu cimetière bu Yoff ki ñuy taxawal nii nag mën naa ni grand frère am la kilifa gi ñu ngi lay ziar di la jaale li ñu bokk tey ji lan nga yëg. li ma yëg mooy li Sénégal yëpp yëg mooy métti bu métti mbetteel bu jéggi dayo waaye nag jullit moom day nekk jullit mbaa mu nekk leneen boo nekkee jullit nag li yàlla lay dogal da nga koy nangu noonu la demee donc loolu daal mooy li nga xam ne di moo yëg di ñaan aussi fee mu dem gënal ko fi nga xam ne fi la jóge waaw loolu moom mooy wàllu bépp jullit ci moroomu jullitam bu génn àddina surtout koo xam ne ki yéen a bokk ndey ak baay waaw mu nekkoon ku baax nit ku bëgg liggéey bëgg njaboot nit koo xam ne kii du négocier liggéeyam du négocier njabootam une référence malgré que sama rakk la mais référence la ndax li nga xam ne moo ko soxal ci àddina daal mooy wéyjur liggéey amul beneen préoccupation bu dul lool donc mel noonu boo ko demee ñaanal ko mën nga ci am yaakaar waaw loolu mooy vraiment li nga xam ni moom la ñuy ressentir mbetteel bu metti nag pour tout le Sénégal au premier chef Youssou Ndour bi liggéey ak moom depuis 40 ans nekk léppam man mi ko recevoir bi mu egsee ci clinique bi fi nga xam ni fa la gaañoo j'ai vu un homme dévasté koo xam ni kii man li ma bokk ak moom ndey ak baay maa ko doon dëfal maa ko doon dalal maa ko doon wàcce donc ma xam ni Jimmy di ko arrivé tey du ay mbokkam rek la metti ñi mu metti à travers le monde moo ëpp waxuma à travers le monde simplement sur le plan culturel sur le plan musical mais sur le plan relationnel sur le plan humain waaw on a perdu quelqu'un de formidable. kan nga mujjee waxtaanee ak moom ak yan dénkaane la li ñu mujjee waxtaanee ci liggéeyam la ak njabootam rek surtout loolu la ñu mujjee waxtaanee parce que lu mu doon def dina ci waxtaan ak man lu ma ko tere na ko bàyyi lu ma ko ne lii gisuma ko noonu mu bàyyi lu ma ko ne nii tu peux y aller il y va li ñu mujjee waxtaanee nag c'est le personnage boo xam ne bii chaque fois bu ñëwee di la poser un problème bi mu lay poser boo xoolee ba ci biir du problème moom problème mu keneen la lay poser donc il s'oubliait pour aider les autres loolu la daan dundee et c'était pas facile quand tu recevais quelqu'un mu doon sa rak nga xam ne da nga koo yéene lépp loo xam ne moo baax te saa yu ñëwee di la poser problème mu jàmbur la lay poser pour nga dimbali kooku wala nga jàppale kooku wala nga defal kooku nga xam ni c'est quelqu'un d'assez spécial wax dëgg yàlla waaw dama bàyyi mu ñibbi nag. te njaboot yaa koy uuf. ah te dénk na la njaboot bi. même bi mu fu nekkee ak njaboot gi xam nga ay nit mën nañoo bokk ndey ak baay mais ci seen cursus de vie yàlla boole leen créer ay liens ak ay relations ak yeneen nit yoo xam ni dina egg ak bu yooyu relation foo xam ne fii ñu bokkal ndey ak baay sax duñu egg foofu ba tey bu ma jëlee ne damay teg sama loxo ci njabootu Jimmy Mbaye yëpp Youssou Ndour dama ci bàyyi Youssou Ndour dama ci bàyyi j'en suis certain xam naa loolu waaw mais nag comme accepté na moom Youssou ni man magam laa fa ma daan jaarale Jimmy mën na ko faa jaarale kon maa ngi sant yàlla mën naa ko bàyyi moom mu gérer xale yi moom ma gérer ko man waaw waaw. ñu koy jaalewaat bu baax la. merci beaucoup jërë ngeen jëf merci beaucoup El Hadj Mbaye laa tudd.
alors mbokk xarit yi ba léegi ci recueillir témoignage ki fi jógee di Djimy Mbaye ki ñu taxawal nii nag jarul ñu koy présenté xam ngeen ko c'est un grand musicien di Souleymane Jules Diop nekk ci ginnaaw Pape Diouf grand ñu ngi lay ziar di la wax sigil ndigaale ci ñu lu bokk. mais maa ngi delloo ziar te naan sigil ndigaale yéen it ñoo ko bokk ndax ku ne xam na ne ki fi jógee monument la vraiment kilifa la ci musique sénégalaise reconnu partout dans le monde si tu veux donc ñun mu nekk suñu kilifa ñu fekk leen ñoom ci liggéey bi ñu jiitu ñu ci yoon bi bay seen waar teg ñu ci yoon nag ak modestie ak grandeur boo xam ni tey dañ naan tey qualité yu nekk ci ñun wala tey lu ñu nit di nawee rek ci ñoom la Djimy moom looy wax ci moom sax du jeex quoi vraiment waaw. tey lan nga jot a seq ak moom humainement ak ci ay témoignages. waaw ndeysaan Djimy sekk nañu li mu mën a wax ci moom mooy lu rafet lu baax parce que liggéey nañu ensemble projet produit am liggéey naa ci joué naa ko ay morceaux yàlla def aussi ñu amoon complicité bu baax maa ngi moom ndax moom fu ma fekk rek sama jarwaat la may wax ñuy tooñante ma yeboon ko lool nag vraiment mu ubbil ma boppam xamoon ay soxnaam xamoon njabootam waaw mu nekkoon ko humble ku amoon xool bu yaatu nekkoon un musicien professionnel bon ma jaar liggéey ak Youssou Ndour dama ak moom Bercy dafa ak moom ay répétition ay tournée vraiment mu nekk koo xam ni nit ku musul changé Djimy boo gisee ki am 17 ans sax day ànd ak moom maase ak moom donc loolu sant yàlla la te ay valeur la quoi te lépp loolu yëpp dañ naan ci éducation de base la rek ñoom ay kilifa lañ yoo xam ni dañ nekk ci musique ba pare am yar am éducation waaw donc ñun ñu fekk leen ñu nekk ay gars yu constant ay kilifa yoo xam ni vraiment ay référence waaw Djimy Mbaye nag nekk koo xam ne daf ci nekkoon ku spécial ndax moom boo xoolee bi Youssou Ndour di Youssou Ndour ba tey da ngay dégg Djimy Mbaye ci wetu Youssou à travers aussi ay Pape Diouf Momo Dieng Wally Seck ñoom ñëpp Djimy Mbaye jaar na ci ñoom defar leen am lu mu bàyyi ci ñoom ku ci nekk nag fii ci woykat yi et génération ba ci booy ñun suñu génération donc sant yàlla et yàlla nag moom lu jot rek ci moom mooy noonu waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko aljana et fa mu jëm dàqal ko fa mu jóge nii vraiment. Aja grand merci. ku constant perte na ku aimable mais perte na également koo xamee ni daanaka man j'ai pas l'habitude de verser des larmes moo tax bugguma di ci sore noonu quoi parce que dañu amoon man ak moom complicité bu grave parce que c'est vrai que moo ñu mag mais lim ñu mag taxu ko bare lool et que man je l'ai pratiqué depuis mu commencé di jouer ak gis naa ko mu jouer Takarnase donc accompagné wu ak ñoom Badou Ndiaye et les autres gis naa ko également ci boppu koñam mu créé fa moom ak ñoom papay Pagaye Mbaye Pathé Mbaye groupe bu tudd Wareef gisuma ko nag Étoile de Dakar mais gis naa ko ci le Super Étoile parce que munuma man wax ni Djimy Mbaye jaar na Étoile de Dakar mais wóor na ma ni jaar na Super Étoile moom ak ñoom Youssou Ndour ñoo commencé ndoog donc perte nañu koo xamee ni daal wax dëgg yàlla ci tënk nit ku baax la nit ku xam àndandoo la nit ku xàmmee la nit ku constant la également mais nag dem na mais ses œuvres dañ fiy des parce que Djimy Mbaye répertoire u Super Étoile mënuloo ko visiter dem gauche dem droite te doo dégg maanaam la touche de Djimy donc c'est vrai que jëmmam mooy dem mais l'homme en tant que artiste daf fii nekk ses œuvres dañ fiy des donc di ko jaal waa Super Étoile bu baax di ko jaal njabootam mais di ko jaal également le chef d'orchestre du Super Étoile muy Mbaye Dièye Faye donc di ko jaal toute la population sénégalaise mais di ko jaal également tous les artistes africains parce que il a eu le temps de partager beaucoup de scènes avec tous les grands noms de la musique mondiale fa la jëlee liñ koy wooyee muy Djimy appellation wu le plus grand Jimi Hendrix donc li ñuy wax daal mooy yàlla na ko yàlla xare àjjana te conseil bu may jox sama bopp muy yéen muy ñun ñëpp nañu waajal bés yi bii ni mu mel da ngay comprendre ni du Djimy rek mais y a tellement de va-et-vient ay corps yu ñuy indi di yóbbu di dem di indi di yóbbu di dem nañu defaraat nañu xoolaat lu ñuy wax
nañu comprendre que ni àdduna bi tuuti la lu tuuti rek la donc gisoo waa Super Étoile ñoom ñooy dem ni xam naa dama leen di bàyyi ngeen jëm leen a dab pour mën a am ci ñoom dara merci beaucoup.